jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi seetaan seen télévision seen TV gannaaw bi ñu sante yàlla julli ci sangu-sang yi ñu ngi leen di nuyu bu baax. di am mbégte nag bu baax ak contentement dellu si waat tey ci plateau bu mag bi nga xamante ne nii mooy seen plateau ëttu làmb nga xam ne dafay am lundi bu jot ci waxtu wi ñu leen di gunge rek ci waxtaanu làmb nga xamante ne nii dañu fi waxtaane làmbu démb ak làmbu tey. may am mbégte nag toujours di ci ànd ak sama consultant Max Mbargane nga xam ne yàlla dafa dogal muy borom xam-xam di éducateur di formateur di koo xam ne kenn dootu ko présenté ci réew mi Max maa ngi lay nuyu. waaw Ray maa ngi lay fay di sant yàlla bu baax di julli ci yonentam bu tedd bi di gërëm suñu ñaari wayjur di ñaan jàmm ci réew mi comme niñ ko farataale di wax rek ëttu làmb rendez-vous la bàkk ba jib na ñàkk ko seetaan dara wóoru ci kon altine bu jot. danañ ko seetaan ci télévision bu mag boobu di la Sen TV xam naa ne daal dina saf làmb lool ñàkkoo teelu dara wóoru ci jërëjëf Raay. jërëjëf Max may am mbégte tamit vraiment tey partager plateau bi ak ñaari ndaanaan yu mag a mag yoo xamante ne nii kenn dootu leen présenté muy Alaaji Biram Ñing di ménager Modou Lo di baayam di am mbégte aussi dalal fii Abdou Bakhoum mi nga xamante ne nii tamit moom mooy ménager Ama Baldé waaye également ma am fi tamit beneen invité muy Dembélé di journaliste sportif di ku yëngatu ci wàllu lamb moom it xam-xamam màcc trop ci lamb ñoom laa war a partager tey jii waxtaan wi mais avant ñuy dugg ci waxtaan wi rek Max damay jaale suma frère Malick Thioune mu góor gi Ousmane Thioune dafa ñàkk magam Fallou Thioune barki démb ñu yóbbu ko Touba ñu koy ñaanal yàlla sunu borom yàlla xare ko àjjana te oyofal suuf ci kawam di ñaan yàlla tamit loolu yàlla na fi gëj Malick sunu rakk la sunu xarit la di xale bu baax boo xamante ne nii ba mu nekkee xaleel ba léegi mu ngi ànd ak ñun kon ñoo ñu ngi partagé ak moom li nga xamante ne nii mooy métier bi. semaine bii Paala Diop ak Mansour Diop ak Pape Diop Boston ñàkk seen waajur wu jigéen. ci semaine bii. ñu ngi leen koy jaale di bokk ak ñoom naqar wi yàlla nañ dese barke bi. nga xam ne le monde de la lutte yëpp ña ngi fa teewoon. soxna soosu yàlla ko yàlla xaral janna. amiin amiin waaw ci loolu lépp ci semaine bii la. ñu koy jàll Pape Diop Boston champion d'Afrique nga xam ne moom it l'histoire retiendra toujours son nom parce que tamit def na les beaux jours de l'arène sénégalaise di ko jàll tamit sunu grand Mansour Diop depuis Italie di ko jàll tamit sunu mag Pala mais mag sa xam nga weekend bii ñu ngi woon arène nationale actualité de la semaine lan moo xewoon arène nationale parce que yow yaa fa teewaloon ëttu làmb. waaw la fa teewoon mooy ñu ànd ak Assane Ndiaye Baol production. nga xam ne du hasard buy tëgg làmb day tëgg grand combat dugal ci ay ñetti spécial mais toujours moo am raison parce que li tax mu am avantage non seulement dana neex mais day tax bu benn combat amee problème rek nga mën a remplacer ca des ku ne xam ne général bu Malika moo waroon a bëri Fils de Balla am blessure am fracture ci tànk bi mais mu jël taqe boole ko ak Boy Pouy amoon ci yeneen spécial mu doon journée bu am solo Raay xam naa ne daal boo ñu fa yebalee ñu dem seetaani ko xam naa kuy seetaan da nga seetaan journée bu neex am ambiance am lépp. kon nañu dem régie seetaan li xewoon dimanche ak Baol production ak Assane Ndiaye. Ndeysaan diggante aéroport ak Zador. Ndeysaan Zador dóor na waaye dafa sori xaali mooy karkaraan. jàpp na ko sol na ko bal na ko fil na ko war ko ndomba kut fil na ko da koy buddi door ci bañ na nanguwul ba léegi diggante booy seen bu kolabaan mbooloo goro fil bu bës ko saw ndeysaan booy seen topp na ko jël na ko daw na jël ko bal na ko goro fil rasu goro fil joxe na wet door na ko cabaxal door na ko goro fil daan na ko laa ilaha illallah goro fil daan na ko ndeysaan internet moo ñu woon ginnaaw sol ngeen mu loxonk li max Caatu dali forme ndeysaan dama tere ñu baaraam mu dëbb ko sol ndeysaan caat biij na ko wër na ko wala lan takk na ko xale bi dem na waaw daan na ko caat daan na ko max ato usine Patar cee xale yi noonu la ñu tudd lu toll ni Patar nga ne usine daa dëkk Patar ca ñoom su lay topp xëy na looloo tax ni roo nañu nag booy bang xaas moom it fa mu dëkku làmb la. ndeysaan jël na ko max wéyale na ko laa ilaha illa war na ginnaaw laa ilaha illa la xale bi jël na ko mbéj na ko door na ko laa ilaha illa la
waa xale bi lu muy def nii waa xale bànqaas lu muy def nii xale Kër Massar lu muy def nii. daa wane ginnaaw bëgg a ñibbi. jël na ko takk na ko daan na ko daan na ko booy bànqaas daan na ko jëli bu rëy. Thiaw Essar niki écrit bi nga xam ne mooy écrit Cheikh Mbaba. booy Malo moo ñu woon gannaaw. ñu ngi lay atoo ñoom ñaar. ndeysaan doorante nañ door na ko mu toog Malo door na ko mu toog Malo door na ko non dafa ma laa ilaaha illallaah Max dama ne xale bi daa mën a xeex mu door ko mu toog. arbitre sifflé na la 6e combat de la soirée Moussa Ndiaye ak RTS moo njool moo ñu woon ginnaaw jël na ko RTS jël na ko doorante nañ RTS door na ko Moussa Ndiaye takk na ko ndeysaan Max teel naa neex. arbitre daa sifflé ñu ren ko mu kott ma koy kott RTS kott na ko daan na ko laa ilaaha illallaah. Caatu Montagne moo yor ngemb lu xonq li Moussa Guy gi moo yor ngemb lu bula li moo jàkkaarloog ñun. Moussa Guy gi door na waaye Caatu Montagne jël na ko daw na bal ko daw nañ balal door na ko jabaxal daan na ko daan na ko jël bu rëy xoolal mbooloo mi xale Fass baa ngoog. Badou Fall mi ngi waree Caaroy di sët ci Ablaye Diouf di jarbaat ci Baye Mandione dajeeg George Bush dëkk ca Bawol. jël na ko George Bush jël na ko daal jël na ko takk na ko Badou Fall rasu na ko. takk na ko. jàppante nañ. takk na ko ñu ngi xeex ñu ngi xeex ci suuf Badou Fall am na ngemb George Bush Badou Fall jàpp na George Bush jàpp takk na ko da koy mboot wala lan takk na ko da koy mboot wala lan takk na ko ñu ngi doorante da koy sukar daan na ko George Bush daan na ko. ñi ngi lay atoo ñoom ñaar Boy Pouye moo ñu wan ginnaaw taxe moo jàkkaarloog ñun. ñu ngi lewtoo Boy Pouye day dem de Boy Pouye bii pied d'appui bi ca ginnaaw ngay gis waaye taxa door na ko jël na ko taxa door na ko taxa kor na ko taxa door na ko mu daanu taxa war na ko ndomba taxa daan na Boy Pouye taxa door na ko mu daanu xale lam saar bi. jërëjëf Max moom xam naa ne lamb ji neexoon na. waaw raay lamb ja neexoon na trop boo sànnee mbaatu mu tag gis nañ ne waaye xale yi léeg-léeg ku daan dem mais stade ba neex na 9 combats ñoo fa amoon mu présenté fa yeneen affiche yoo xamante ni ci kanam tuuti da koy tëgg. mais lii ñu seetaan léegi journée des espoirs la woon George Bush moo fa daan Badou Fall nag jarbaat la ci Baye Mandione ñu bëre combat bu métti waaye grand combat bi dox ci diggante Taxe ak Pouye 2 xale yi xeex nañu bëri nañ mais gis nañ combat yu neex a neex mais li ci gën a doy waar gis naa fa xale yoo xamante ne nii mbooloo mi ñu àndal bëri ci fula bëri ci fayda stade bi fees del boo sànnee mbaatu mu tàkk raay daal loo ci mënti dégg ñoo ko gisandoo combat yi neex na mais Taxe ko jara bàyyi xel la Pouye 2 ndaanaan la mais xeex ba moo def différence ba mu jëlee ko da ko bàyyiwul mu récupéré. jërëjëf El Hadj Max Mbargane El Hadj Birame ñi ngi maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay raay di la remercier ci invitation bi di kontaan ci seen émission bi nga xam ne bii émission la boo xam ne bii mooy boo ne ñëpp koy suivre. mu doon na émission bu am solo. donc ñu am mbégte lu rëy di fekkee émission bi tey pour la première fois au moins. merci Birame. jërëjëf Birame nuyoo bi am na solo. mais avant may dem ci Dembélé rek ma jox Abdou Bakhoum mu nuyoo. changé Ama Baldé moom it. du nuyu axlu làmb yëpp du nuyu les commencé ci nga xam ne ñu ngànk làmb tey di CNG de lutte ak le bureau de ménage bi nga xam ne Bassirou Baba moo ko jiite. di nuyu axlu làmb yëpp ñoo ngi ñaan nag sunu borom tabarak wa taala rek yàlla may ñu jàmm ak salaam may ñu ko ñun ñëpp ba lépp lu ñu fi wax rek mu nekk njëriñu làmb. ñoo ngi leen di gërëm bu baax comme ni ko Max waxee léegi ak dëj boo yi am fii raay ak yooyu nga xam ne xew la yoo xam ne yi dañuy dab waaw lu bees xañ na rek bees la gën la bees la fi des waaye ñëpp la ñoo ngi leen koy jàll bu baax a baax waaye daal jàpp nañ ci kàttanu yàlla lépp lu ngeen bëgg a xam tey normalement ci luy doxal làmb rek bu ngeen ñu seetaanee tey bu ngeen seetaan raay seetaan Max Mbargane sama xarit Birame ñi nga ak Dembélé yaakaar naa am naa yaakaar di ngeen di kontaan bu baax a baax. jërëjëf Abdou Bakhoum Dembélé. asalaamaaleykum na nga def. waa grand raay sama mag sama xarit di nuyu Abdou Bakhoum ak Max Mbargane bokk ci samay conseiller bokk ci nga xamante ne du ma bàyyi mukk fu may defee ay erreur donc di ko ci féliciter di ko ci encourager parce que nit bu dëggoo
su lay suivre rek boo juumee rek da lay woo wax la say erreur donc nit ku baax rek moo mën loolu Père Birame Gningue di ko il a trop de mérite beaucoup de mérite accompagner mbër bi mu amul dara fexe ba mu am kër am na anecdote yu bëre ñuy expliquer bi muy jàppalee Modou Lo pour mu am première fois këram loolu vraiment lu jara naw la di ko si encourager encore di ko ñaanal jàmm ak xéwal di la nuyu Raay parce que su ma la gisee nga def émission télé émission rajo damay kontaan parce que da nga am benn éloquence yi nga xamante ni rajo boobu nga doon def émission il faut que nga ñëw ci télé ñu gën laa mën a ràññee ci li nga xamante ni mooy sa compétence. moo tax bi ma gisee sa première émission ba pare nga ànd ak si ndaanaan mooy Max Mbargane vraiment ñaari ndaanaan bu ñu dajee ñi fekkee démb fekkee tey loolu lu am solo la amateurs yi chaque émission vraiment dañ ciy jël li nga xamante ni moom la ñuy doon xaar. merci jërëjëf Dembélé sa wax rafet na xam ngeen nag mbokk yi le 25 décembre bii ñu dëgmal ci la Modou Lo ak Ama Baldé war a daje muy combat boo xam ne moom la àdduna bi di xaar muy combat boo xam ne coow li bari na première face à face bi nag structure Luc Nicolas jàppoon ko le 3 juillet fële ca Banjul moo tax ma bëggoon ci dellu siwaat parce que xam naa ne ñu ngi ci réglage yi ak kilifa yi sotteegul mais xam naa ne bu yàlla dogalee mu sotti combat bi dina dem Banjul mais bu fekkee ne sottiwul it dinañ amal face à face bi fii ci Sénégal Max. waa dëgg la dañuy gëstu rek topp proposition yi mais bu lépp defee mu antu ak autorités yi ñuy waxtaanal face à face bi mën na am Gambie mais boo amul dañ koy amalaat fii ci Sénégal ndax nag bi mu avorté nit ñi bëgg na ñaari mbër yi peloo waxtaan. Ama wax Modou delloo ko Modou wax Ama delloo ko nit ñi ñu ngi koy xaar mën na ne Gambie mais comme mën na nekk fii ñi ngi am ñu ñuy waxtaanal bu yàlla defee mu antu mën na ne mais bu yàlla defee antuwul fii lay am ci réew mi Sénégal. fii lay am ci réew mi Sénégal Abdou Bakhoum ana Ama. Ama nag mu ngi ci jàmm ak salaam bi leen nuyu bu baax a baax bi ma ñëw rek mu ngi naa leen nuyu bu baax a baax te xam ne mu ngi ci jàmm ak salaamam di ñaan yàlla nag bis bi ñëw mu daje grand frère am. mu ngi waaj muy combat boo xam ne bii bëgg nañu ko lool daal comme ni ñu ko Parcelles bëggee comme ni ko Guédiawaye bëggee comme ni ko Pikine bëggee comme ni ko ñu bëggee di ñaan nag yàlla may ñu ndam ci bés ba bu ci bés baa rek ndax ne magam lay bëri te ñaan bu soobee yàlla daa bëgg buñ ca yeggee rek ci kàttanu yàlla mu teel koo joxal ay li mu ko yoreel te delluwaat Parcelles. dafa changé waataayam parce que xam nañ ne mu ngi soog a bëre combat royal dafa changé ni muy waaje am na mu daan waaje rek lay waaje. waaw mais waaj gi moom changé wul parce que xelal la bon moom comme ni ko magam di waxee rek man ci sama ngénte xaalisu làmb la ñu ma ngéntee ku xam loolu nekk ci làmb di ci yëngu war ngaa jàpp ne ci kàttanu yàlla boo bëree petit combat itam di nga bëri grand combat loolu waral fi mu toll woon fii mu toll nii muy liggéey ànd ak ay frère am magam Jules Baldé ak waa écurie ba yëpp di de passage di nuyu waa Pikine yëpp baa ngi leen nuyu bu baax a baax di jàpp daal moom li mu jàpp moom ci kàttanu yàlla làmb la joo xam ne ji ni mu koy préparé du ñàkk nag mu yokk entraînement yokk xalaatam yokk parce que wolof Njaay ne na ba bu yokku cere yokku ñeex comme moom xam na ne moom masa am combat bu royal mais itam Modou Lo na jàpp ne masa am combat bu mel nii ñoom ñaar ñëpp dañuy yóbbaale loolu ñoom ñaar. Birame. oui comme ni ko Abdou waxee léegi du Abdou sax rek moo ko wax sénégalais yi koy wax bari na Modou yàgg na ci làmb c'est un lutteur engagé mbër la mu am jom mu jàmbaare mu mën a bëre loolu macha allah tey moo ko tax mu agsi fii mu agsi mais nee nañ mu ngi soog a am combat mbër mu mel ni Ama Baldé. waaw Modou moom comme niñ ko waxee mu ngi ci préparation depuis bi ñu comment dirais-je régulariser combat bi ba léegi mu ngi liggéey waxuma sax régulariser mais moom liggéey mooy kii bu amee combat bu amul combat am yëpp mu ngi ci donc effectivement Ama champion la loolu moom kenn du ko werante mais yaakaar naa ne Modou adversaire am yi mu am depuis début ba léegi tout le temps dañuy wax ne Modou du favori je pense que mësul am combat bañ ne Modou mooy favori mais xam naa ne
Ama adversaire de taille la li tax mu jël ko mais nag du combat bi nga xam ne mooy gën a metti ci combat ndax Modou ku gis palmarèsam xam ne combat yépp amul benn bu ci yomb surtout année yi nga xam yi passé ba mu jël roi des arènes ndax combat ak Eumeu Sène combat du ko gën a metti combat bu njëkk ba mu daanee Eumeu Sène et ainsi de suite mais bon en tout cas daal làmb la jàpp nañ ne nag làmb rek la te nañ daan préparer noonu lañ continuer di ko préparer ñun amuñu changement ci làmb parce que Modou ku ko xam-xam ne bésam mën na ko te du ko négliger te du xeeb adversaire ku mu dajeel rek xam na ne kii combat bu mag la. jërëjëf Birame mais Ray baal moo bëgg a laaj Birame choix bi Ama yàgg laa topp maa ngi fàttaliku ba mu lay topp ca Mbuur. di la dëkk. ba bàyyi ma joon dugg ci. yàgg laa topp nga naan ko defal say preuve. nga dem ba doon roi des arènes. bi nga doonee roi des arènes sa bërëm ñee sorti nga bëri moom te mënoon nga ne ko bëri defaatal say preuve ba ci kanam. lu ngeen nëbb la wala lu ngeen bëgg a wane la xam ne it teel koo jël lan moo waral choix boobu. waaw wax nga laajte nga question bu am solo. parce que bu leen neexoon bañ. lu am solo nga wax. waaw mais Modou mébétam yépp loolu la mas a nekk dafa mas a wax ne heure bu demee ba jël roi des arènes day wàcc si beneen classe bi li tax mu koy def mooy xam nga làmb dafa mujj nekk loo xam ne lii dafa nekk quelque chose de monotone. mënuñu jël ñett wala ñeenti lutteur ñoom ñuy bëri seen biir tout le temps. en fait de compte day mujj soofal làmb ji. loolu moo taxoon daf ne moom heure bu jëlee roi des arènes depuis ba muy bëreeg Bombardier la ne ma père man bu ma yàlla dimbalee ma am ndam ci kii damay wàcc si ñoom Ama parce que ay moroomam lañu ay 1 an la ñu maganteeg ay 2 ans. donc benn kii lañu bëri nañ ba pat donc ay classe lañu c'est pas que dafa wàcc ndax Ama liggéey na lu tax Modou war a mën a bëreeg moom. am na fi mbër yoo xam ne liggéey nañ yoo xam ne Modou dafa war a mën a bëreeg ñoom donc ñun amuñu benn fixation si mbër muy mbër mu mag ak muy mbër mu ndaw ak amul d'ailleurs sax mbër mu ndaw amatul ci làmb. donc ce qui fait que loolu moo motivé suñu kii mébét la boo xam ne bi ay at la yàlla def nag mu jël roi des arènes wàcc may leen seen chance parce que aussi ñoom biñ ci tolloo dañ leen may chance. pour que ñu kii parce que moom ñi mu doon bëreel ñoo Eumeu Sène lu mu ñaata at la magee kii ñoom Bombardier ñaata at lañ magee Modou mais dañ ko may chance donc tey mu toll si ndëkk yor couronne bi war a mën a wàcc may xale yi chance pour vraiment ñu dem. jërëjëf Birame Max yaakaar naa ne tontu bi leer na Dembélé ngay ku yàgg ci làmb di ci bind yàgg topp ñaari mbër yi nan nga jàngee combat bi. combat la bi nga xamante ni vraiment pour man premier enjeu bi moom mooy bu ñu tasee mbapat. ñi naa ci Ama di wax ni bu muy bëre ak moom boobu. xale laa woon. yàgguma woon ci làmb. foo laa ko jàppee woon. dama doon football xaw ma dama doon def lan ñu yóbbu ma après ma préparé mu ñàkk. mu doon li nga xamante ni daf ko téye si biir xolam. parce que boobu ba tey. gis naa ni dafa topp Ama Baldé comme ni ko Max Mbargane waxee. mu provoqué ko Mbour. te Baye Mandione ñoo taxaw genre ñëwal fii ba mu laal. donc Modou Lo def ay preuve am. Modou Lo li mu bëri si ay nombre de combat moo ëpp foofu Ama Baldé bëri si ay nombre de combat. Modou Lo événement yu rëy yi mu bëree ci làmb si carrière am. moo ëpp événement yu bëri Ama Baldé. mais Ama Baldé sens bu mu am. mooy que en tant que jeune lutteur suivre na carrière Modou Lo de A à Z. xam na fi mu mun a jaar pour daan ko. xam na lan moo tax mu ñemee ko parce que Ama Baldé dafa doon mbër bu am sañ-sañ. te man dama gëm mbër bu am sañ-sañ. mbër bi nga xamante ne du calculer adversaire am
parce que Modou Lo ñi ko daan yëpp Balla par exemple sañ-sañ la ko daane da nga koy daan si sañ-sañ wala nga daan ko si doole. parce que Bombardier mun nañu wax ni doole moo taxoon mu daan ko. donc Balla sañ-sañ bi la maanaam du calculer dara si ay li Modou Lo am wala amul. Modou Lo doon ki nga xamante ne ñun départ le roc lañ ko. sa micro yëkkatil sa micro. le roc lañ ko tuddee woon parce que dafa nekk champion bu dëgër. saa yu paree su ñëwee si entraînement nga xam ne kii la priorité jox na ko entraînement. dafa dem ba wow ñu tuddee ko le roc. gars yi dem ba ci biir tuddee ko xarañ. ça veut dire que mbër bu ñemee entraînement la mbër bu woo la ba pare mbër bi dafa xarañ. day bëri si tànk day bëri si ay loxo. donc vraiment l'expérience d'abord dans ce combat là Modou Lo la. nombre de grands jours yi ma bëree Modou Lo la. sañ-sañ bi Modou Lo am na ko si biir géew bi mais Ama Baldé loolu mooy atout bi ak force physique jeunesse bi moom mooy kii donc combat la bi nga xamante ne vraiment boo xoolee sax seen parcours ñetti mbër boole na leen déjà Papa Sow ñoom ñaar daan nañ ko. ba kii tamit bokk nañ tamit Bala Diouf ñoom ñaar ñëpp daan nañ ko donc Modou Lo tamit dugg Pikine def fa ñaari victoire Ama Baldé dugg Parcelles def fa ñaari victoire boo xoolee combat vraiment c'est le meilleur combat. di féliciter le promoteur Luc Nicolaï. dañu bëgg événement te lii mooy événement moom mooy combat bi nga xamante ni dafa bëri ay enjeux. mu doon ñaari gox ñu war a tase Rock Énergie kii Pikine moo ko formé parce que ñu formé ñu créé Rock Énergie Pikine la ñu jàngee bëri. ñoom Khadim nga jaga et cetera donc combat la vraiment dafa bëri enjeu ba pare nekk conflit de génération vraiment ñu ngi féliciter le promoteur si loolu. jërëjëf Dembélé parce que diggante Modou Lo ak Ama Baldé wax nga ko léegi c'est le combat le plus populaire de l'arène muy combat boo xamante ne nii waxuma Sénégal mais adduna bi ñoo ko soxla xam nga Ama Baldé yàlla dafa dogal muy doomi mbër di doomi Fallaye Baldé. mais dañu ne doomi mbër ak doomi ndaanaan. bu ñu ko dee sukkal di ko raamal maa xamam bàyyi ba la waaye jom ji muy jiitee mbooloo moo koy sàkkul boppam. Ama ko xool parcours bi mu def ak fi mu mujjee jaar ak Tafatine maa daan Malick Niang rek doy na parce que bi muy mujj corriger Malick Niang ak fi Malick Niang toll woon nekk espoir boo xamante ne nii ñëpp dañu amoon ci moom yaakaar nga gis bëre bi mu bëreek moom bëre bu rëy boobu kon kooku ku ne mënul daan mbër mu mel ni Modou Lo warul bëre ak moom kon yaa ngi nax sa bopp wala xamoo làmb. Modou nag nekk un jeune lutteur engagé bi muy débuté Max Modou kenn gëmu ko woon. mu nekk xaleel ñu doon wax ne sax Modou du poids lourd. mënul daan poids lourd yi day am jafe-jafe ci ñoom. mais mu nekk koo xamante ne nii mi-lourd la mais muscle bi dëgër. mu gëm boppam am fayda am jom ba pare car macha allah mën a bëre lool. kon sénégalais yi amateurs yi. dañu xam lan mooy làmb moo tax ñu jël combat bi def ko muy le combat le plus populaire de l'arène. dama bëggoon rek ñu dem régie xool tuusu ñaari mbër yi xool tamit seen ay combat bi ñuy débuté ak aussi bi ñu demee ba àgg au sommet ñu dellu si waat ci plateau bi Max. walla yay baayam ci nay magam
ba may dugg si làmb matuma woon sama âge dafa desoon ñu yokk sama âge pour ma dugg ba may dugg nag dama opté woon doon roi des arènes tamit maa ngi ñaan yàlla suñu borom eggale ma suñu borom rek a mën maa ngi ñaan yàlla suñu borom fu ma teg sama bët yàlla eggale ma fa. mooy kii jëkk bëre bi mooy Ama Baldé moo nekk seen di joor moom ak Ousmane Ndiaye Ama Baldé bari na ñu ñëw ci lamb ji tey jii moo leen indi waaye Ousmane Ndiaye ngi dóor Ama ngi koy xaar Ousmane mooy ñëw Ama ngi dóor Ama ngi dóor Ama wër na ndombo Ama daan na Ama daan na Ama Baldé ak Balla Diouf ñaari pied droit la Birahim Ndiaye wax Balla dem na bay dugul dafa dóor Ama Balla saawu mel na ni luy dugul Ama jël na tànk ba Balla bañ Ama takk na ko Balla bañ na Ama takk na ko Balla bañ na su wër na ko ndom Balla bañ na yëkkati na ko dóor ci suuf mu bañ dóor na ko ci suuf bëre doole Birahim dimanche 1er juin 2014 Malick Niang daw na ci kaw Ama wayele na ko xeex nañu Ama Malick Niang doorante nañu jël nañu saako ndeysaan arbitre sifflé Malick dox ci koom amul round d'observation arbitre sifflé Malick dox ci koom coup de sifflet ba dem na dimanche 1er juin 2014 Malick Niang mi ngi dox ci kaw Ama jéem na ko jël Ama toru na ko Ama saayeeku na Malick jéem na door Malick door na Ama fay na mi ngi xeex Ama riposte na Ama touché na ko Malick Niang def na ñetti appui Ama ngi door Ama daan na Malick Niang Ama duma na ko daan na ko kawo na ko Ama ko dóor mu daanu combat xeex la attention mbaa bii du amaat kawo loolu laa ragal Ama Baldé mépp na dóor mel ni kuy dem ci suuf Ama Baldé day dem de Ama Baldé dóor na gauche droite dal na Tapha Tine mi ngi taxaw di ko déglu Tapha Tine mi ngi koy déglu loolu yëngalul Tapha Tine Ama Baldé dugg na génnaat Ama Baldé dugg na dóor génnaat Tapha Tine dóor na benn gauche Ama Baldé effacé Ama Baldé sànni na laay la combat bi dañuy xeex de Ama Baldé daan na ko Ama Baldé daan na Tapha Tine Ama Baldé premier Papa Sow pied gauche Ama day dem pied droite tànk day jor Ama ngi dem Ama mooy diriger Papa dóor na Ama Papa ngi dóor ñuy xeex ñoom ñaar attention Papa rëpp na Papa toog na Ama daan na ko 22 secondes Ama Baldé daan Papa Sow
19h26 esaat Modou Lo toj na nen ba jël na fas ga ma nga for fas ga yor na ko seen diggante ñoom ñaar Lac de Guiers jiital gauche teggi tànk ba Modou Lo jiital gauche léegi toppante nañu nag Lac de Guiers dellu na ginnaaw ba lange ala mo so attaqué na Modou Lo Lac de Guiers Modou Lo door na ko rek benn arrêt daw na jël ko Modou Lo Lac de Guiers door na ko benn arrêt daw jël ko daw wàcc tibb tànk ba Lac de Guiers bañ na da nga roofoo ñoom ñaar attention añ na ko mu bañ Lac de Guiers añ na ko ba nga xeex ak moom Lac de Guiers añ na ko ba nga xeex ak moom Modou Lo nga tiit ca mbagg ma loo booba teg ko ca mbagg ma ngañ ngañ xoolal combat bi dafa mystique xoolal combat bi dafa mystique combat bi dafa mystique combat bi dafa mystique Lac de Guiers xañ na ko boppam mais bëri temps la ku nekk la nga foog. ndax bëri bi ba kay teel ci sonn baaxul teel ci essoufflé baaxul. bëri bi mën naa yëg ci combat yi. waaw bu ko amee bu ko amaatee bu ko amee du baax. waaw bu fekkee jàng na ko. loolu la jàng. waaw bu fekkee jàng na ko loolu la la waroon jàng. waaw parce que bu jàngee leneen juum loolu la war jàng. waaw parce que mbërum tànk Pape. ndeysaan ñooñu samay kóllël lan. war na ko kon doon na ko mu daanu. lay xam naa jërëjëf Régie Max xool nga ñaari mbër yi seen début ba fi ñu agsi tey ci ni ñuy duggee ci làmb ak ni ñuy bëree. waaw ni ma leen gisee ñaari xale lañ yoo xamante ne nii dañoo bokk fi ñu waree mooy Pikine moo jur Parcelles ndax ñoom Sos ñoom Garga ak ñoom Xaadim Gajaga dañ doon ñëw Pikine dem ba ci biir mënuñu dëkk ci di dem Pikine ñu créé seen écrit tuddee ko ndéem si yàlla si ndax turam mi ngi ci muy Rock Mbalax moo waral turu Rock bi ñëw ñu indi Rock Énergie muy écrit boo xamante ne nii lu ñu am lu ne gëm-gëm moo leen ko may booba Modou Lo sax du tête de file bi ndax ñoom Soso ko jiitu ñoom Xaadim Gajaga ñoom Maîtrise ñoom Super Jamono mu ne seen keppaar gëm-gëm moo ko may mu yegsi fii mu yegsi combat bi mu njëkk a bëre 30 000 la Xaadim Faala ko tëgg Ceesaat Assane Diouf muy xale boo xamante ne nii Dembale wax na ko léegi bu muy dugg si Modou rek la tuddoon xarañ gi daf koo dab nit ñoo ko tuddee boppam. ndax gëm-gëm moo ko may juddul fekk ngemb li ci kër gi. mais nag juddu na fekk ay magam di bëre mu ànd ak ñoom di bërantu ci mbapat dem ba ci biir moo xam ne war naa mën a def carrière ci gëm-gëmam ci la reyante ba doon roi des arènes. tante ko ci Bombardier mu rëcc ko taxul mu bàyyi mu dellu siwaat ba jël ko ci Eumeu Sène waaye nag Eumeu Sène mi mu ko jël mag la ci Ama Baldé loolu tax ma posé woon question bi loogi biram mais la ma tontu am na solo. Ama di mbër moo xamante ne nii wax naa ko léegi ne moom rek mooy mbër mi nga xamante ne nii bëri na champion yu bëri ci Pikine jaar nañ Pikine mbooloo moom nag dafa judd fekk ngemb li ci kër gi di foonte ci entraînement dem ba ay magam tekki mu daal di nag jël relève bi di xale boo xamante ne nii mësuta am combat bu yomb mais li tax mu xaw a jafee daan dafa bëree tuuti am defet te defet day defar mbër waaye ba mu dellu see beneen Ama Baldé lañ gis lu ko bëtam may fitam da ko xañ te gëm na ne li baayam doonoon la waroon doon te baayam bokkoon na ci mënoon ci làmb ci te papaam yal na ko yàlla yërëm da doon wax li manqué su Ama ñëwee dina ko mottali ñaari mbëri ñemente lool nag mais wax naa ko léegi ñoom ñaar war nañu mën a bëre ndax Ama ku ko jëlul léegi da nga ko mës a jël ndax xale la boo xamante mi ngi wane boppam te gëm na boppam waaye problème bi mooy Modou Lo am na lu mu nëbb wala lu mu bëgg a wane parce que période bi mu jël Ama mënoon naka nag kat demaatal bëre la ay Gris Bordeaux wala daanal mais daan Eumeu Sène doon roi des arènes walbati ku jël rakk ñoom Eumeu Sène kon am na lu mu bëgg a wane foofu laay waxee muy combat boo xamante ne nii ku la ko yombalal moo la ko xañ Modou Lo du bëgg li dal Balla Gaye dal ko du bëgg li dal Bombardier dal ko raay loolu mooy doon roi des arènes yàgg fa Bombardier doon na ko ñaari yoon mais mu ci def benn combat la ciy teg am ndam rek ba ci dellu si day ñëw ñàkk ko Balla Gaye doon na roi des arènes Tapha Tine la daan dellu si ñàkk ko Eumeu Sène nag ba sama gën a métti ndax moom dafa doon roi des arènes prochain combat mu ñëw ñàkk ko kon Modou Lo du bëgg loolu dal ko ndax dina ko dalam du ko dal kooku à suivre lay doon mais combat la boo xamante ne nii daal combat banlieue bi la
wax naa la léegi ne la Pikine moo jur Parcelles ñu dem ba ci biir ku ne ber sa waaso. ñaari mbër yi coow li dafa bari. kopp doole. kopp doole yaa ngi koy xam ci bu ñu jàppante mais nii Ama moo ëpp maas moo ëpp laf macha allah waaye doole nag yaa ngi koy xam ci bu ñu jàppante mais xam naa ne daal li Modou Lo di bañ Ama moom lay bëre Modou Lo bëggul ko sëkkatal dox ci kawam xam naa Modou Lo dina ci liggéey te Ama mën ta xaar foo taxaw mu fekk la fa. cey boobu combat. raay combat la boo xamante ne nii. su bokkul ci combat bi dàq ci saison bi ndax bëgguma tooñ waaye sañ naa ne bokk na ci combat yi dàq ci saison bi. non c'est le meilleur combat. Abdou Bakhoum. waaw mais raay xam nga rek comme ni ko Maxi waxee la. xam nga ñoom dañoo lim victoire yi nga xam ne moom la Ama Baldé def au niveau de Parcelles. lim victoire yi nga xam ne moom la Modou Lo def ndax Modou Lo ñaari tur ko dab ci làmb. xarañ da koo dab Modou Lo dab mais Doudou Lo la tudd moom. donc ci wàll bi nga xam ne ñun la ñu xam ñun. mais yaa ngi ci bisik de loolu leneen la. mais li nga xam ne lii moom lañ def mooy xëy na bëri na fa ay combat bëri na fa sos sunu frère la bëri fa ak Papa Sow bëri fa ak ki nga xam ne ki mooy Baye Pël mais jàpp naa ne ci combat ak Baye Pël la combat waroon a taxaw. parce que jour boobu moo 5 Baye Pël indi ko ci làmb ji. nga gis fa ñu jaar ñoom ñaar au stade Iba Mar Diop yàlla dogal gis nga ne ko Ama def. da ko ne bu arbitre la fi bàyyi. ma jàpp ne jour boobu sax la combat waroon taxaw dëkkante boon fële rek la affaire xale la jour boobu ay xale la àndal dëkkanteeg moom gis na ne moom bëri nañu mbapat mu indi magam Falaye Baldé numéro 2 buntu kër ñoom Modou Lo bëri fa ak Modou Lo daan fa Modou Lo Ama ñëw. ku fa daan Modou. Falaye Baldé numéro 2. Falaye 2. combat bi Eumeu Sène bi Ama Baldé bëree mbapat ak Modou Lo boo jinne la ñu indi doon combat ba. ñu fekk fa Jules Baldé jël combat ba jox ko Ama Baldé yóbbu ko làmb ja Ama nga doon football ca koñ ba bi ñu ñëwee dañoo gas foofu ci ban bi ndax kanam nga xaw a kii def ko bu rim ba mu kii ñu taaxu ci kanam gi pour mu am mu mën a xam xaw a ñàng sax tuuti. dégg nga tey Abdou doguma la dégg nga tey li Modou wax ci presse bi. maanaam. nee na Ama Baldé mënu ko teree def li mu bëgg a def mënu ko baare. non mais loolu mbër yàgg na ko wax. mën na ko sa xarañ nag dañ na xarañ nga aay nga Modou nga d'accord champion nga mais man damay déranger man du mbër may waxal boppam nee na ko man damay déranger te jàpp naa ne combat boobu yàpp naa ne ci kàttanu yàlla comme ni ko Modou gëmee Ama gëmee ko bu arbitre soufflé jàpp naa ne combat la boo xam ne bii dama bëgg nag ñoom ñu xeex ba bu neex bëre ba stade bi jóg taxaw Ama daan loolu laa bëgg. Biram waaw. loolu de laa bëgg. comme li muy wax rek waxu mbër la waxu manager la waxu supporter la mais yaakaar naa bés bi ñu demee ba tëj barrière bi yaakaar naa dina leer léppay leer loolu moom incha allah Modou moom képp kuy waxal mais boo jàkkaarloog moom ci biir làmb yaakaar naa la nga doon wax bu la réerul dama jaaxal de toute façon ñuy ñaan yàlla rek. date bi ñëw ba ñu jàkkaarloo doole ji nag moom. Max wax na ko. mais Ray ku njëmul jàkkaarloo signature contrat bi maanaam est-ce que di nga dem bëri làmb jàkkaarloo signature contrat ba ki démbale woon fii rek mu avorté Max bëri. mbooloo mu non bëri xale ya toll noonu. ginnaaw mbër ya am na sax ñu ne. moment police gi fi jiitu woon am na ñu doon maîtriser woon nañ sax affaire bi mais moment bi ñu demee bi gendarmerie di ñëw non dama est-ce que du police a jiitu woon. gendarmerie ñëw waaye déglul baaxum. police njëkkoon na fi ñëw. non police a njëkk a ñëw. police moo njëkk a ñëw mais fii ginnaaw ba zone gendarmerie la baaxum man damay gëstu bul ma di weddi. waaw police a njëkk a ñëw mais fii zone gendarmerie la moment bi police demee gendarmerie di ñëw nag foule bi am accès ndax ñaari mbër yee toll noonu. waaw moo tax seen prochain face à face dañ koy waajal. territoire bi day yaatu. mais Max. keroog man maa fi jiitu 18h fi la ma fekk. mais bi 20h di jot. dama téléphoné Luc. ne ko lii ma gis fii xaju fi te bu fi amee musiba mën na am. donc Luc à son arrivée dafa wàcc rek dafa droité ubbi veeram rek ma ñëw mu ne ma lii kenn xalaatu ko woon parce que xalaatuñu woon ne supporters yi. dinañ fekk si ñaari mbër yi. donc dafa nekk un combat boo xamante ne nii c'est un très grand combat un jour damay waxtaan ak benn kilifa bu yàgg ci làmb ma ne ko combat Modou Ama
ci histoire lamb ban combat la lay rappeler mu ne ma dina xaw jafe ci en terme de popularité mais ci wàllu bëre daf may rappeler diggante Mbaye Guèye ak Robert en 1969 bi ko Mbaye Guèye di dóor muy daanu Iba Mar donc fekk Robert doon champion Mbaye Guèye jóge armée 68 mu dajeeg Sa Ndiambour ñu tudde ko Tigre de Fass 69 mu war a ñëw pour renverser Robert mu ne ma combat boobu la may fàttali léegi tey Modou mooy Robert Ama Baldé moo nekk étoile montante di xuus di ñëw Abdou mooy Mbaye Guèye